lu xew ñëpp mën koo yëg kon Mboyeen TV ca kanam ilal amaam Mboyeen TV ilal amaam ilal amaam. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di balu ak ñëpp di baal ak ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala it yàlla na nu boole jéggal ci warmaay sëriñ Tuuba mi nga xam ne mooy sunu du nu ñaan yàlla itam subhanahu wa taala mu boole nu jéggal ci warmaay borom Tuuba di ñaan itam sunu kilifa googu yi ñu tuddoon te mooy sëriñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi ci sunu kanam di ñaan itam alxaaji maam Ceerno Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal ndax kat sëriñ bi juñ na lu am solo loo xam ne du moom doo ngay kilifa du moom doo ngay yilif dëkk bi da ko bokk ak aw nit ndax dëkk bi nga gis nii ak bokk moo leen composé bokk gi nag dafa am ci fu mu jaar ba yegg si fii ci nun fi mu jaar mooy ñi nga xam ne ñoo sant seen ñoo yilif dëkk bi waaye nag sëriñ Modou Faye mu ngi fi ñëw 1927 liggéey képp moo ko fi indi woon ak diine liggéey képp ak diine ndax daa tuub rek toxu ba mu tuubee toxu itam ki mu fekk si fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina ku mat a fekk si la kooku kat da koo téye jël ak njabootam di leen jàngal ñoom itam ñu wéy ci liggéey nag ak jaamu yàlla ak nag fas ak di gën a feddi leen ak seen ak bokk ak mboolem ñi ñu bokkat damay wax ne dëkk bii rek laa gis musumaa gis ku fi jóge di mag dem feneen ñu fajal ko fa aajo waaye cey li jóge ci àllaar si ñëw fii ñu fajal leen aajo aka bari fii nag li ko seq defe naa booy boo ne Reefan la Bambey Séréer Gaat Ngoy ak yeneen dëkk yoo xam ne yi sax mëneesu leen a tudd waaye terewul boo tuddee yooyu rek dana doy ñooñu itam bi ñu fi ñëwee diine rek képp moo leen fi tax a indi moo leen fi indi ak itam nag liggéey waaye nag li nga xam ne lii mooy jëmmi dëkk bi tey bu ñu noon ko moom dañu naa ñi sant seen ñoo moom dëkk bi sëriñ Modou Faye nag li leen fi indi mooy seen diine loolu moo tax nag ñu ànd ay kilifa la ñu won waaye moom itam sunu borom def na muy kilifa bi mu ñëwee dañu ko nangul nag kilifteef gi ndax ci loolu nag ci la jaar ba ñu may ko fi ay tool may koy soxna may ay njabootam ay soxna ba tey jii Payeen ak Ceeneen defe naa ne mëne tey si leen a xàjjale ndax ki yàlla def tey mu yilif dëkk bii tey muy Baye Ibra Faye mii sunu borom def na ay nijaayam Ceeneen la ñu dëkk yaayam Ceeneen la dëkk kon bu juddoo Payeen defe naa kon loolu mburu mu juddoo ci biiram soow la mbaa soow mu juddoo ci biir mburu daañu mën a ànd waaye li nga xam ne moo nu taxoon jóg rek daanaka du loolu mooy lan xanaa nu jéem a soññante ci ak taalibe ba ëllëg ki si biir bu nu fi jógee résultat bi nga xam ne moom la sunu mag ñi am nun ñii nu am ko résultat bi ñu am de mooy nun nag xamagunu bu nuy am te nag ci lii rek la ñu wéyoon mooy jaamu yàlla wéy ci ndigal fonk seen ak taalibe nag ba tax na mësee su leen a tere dara waaye lu ñu leen mës a digal rek def nañu ko mësee su leen a tere dara waaye lu ñu leen mës a digal rek def nañu ko man de maam Modou Faye dugal na ci sama nopp ne lépp lu taalibe di am naa ko waaye lépp lu ma mës a am rek jox naa ko sëñ Ousmane wax na ma ne gëléem laa ko mujj a jox moo ma ko wax waaye ne na gëléem googa de ca la ma seexale ndax keroog ba ñu lijjantee gëléem ga bésub gàmm ba ngoon wax na ma ne ba takkusaan jotee dafa ma woolu mbooloo mi toog mu ne ma toogal ne ma toog ca der ba mu féete nu gannaaw mbooloo mi féete ko gannaaw muy ñaan ba fi mu ne ma jógal taxaw ma jóg taxaw mu daal di ne mbooloo mi bu seere leen ko bu déwénee bu del see fii bu seexut ma xàcc bàyyi borom Tuuba alhamdulilahi rabbil alamina bu ñu mësee di wax sëriñ bee fi seexal ku jàngul sëñ Modou Faye day wax ne kooku man mii lay wax kooku man la Ablaye kooku man lay wax di wax doomam yu ñu wax Baye Jili loolu la ko doon wax waaye alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamee ne daa booleeg loola nag fab doomam joxe ca daara ja doomam jooju bi mu nekkee ca daara ja ba sunu borom def mu génn ci ndigalal sëriñ ba woo ko sant ko gërëm ko
ci la ko sëriñ bi indiwaate fii mu dal di taal daara jooju yaakaar naa ne ñu bari ci nun ñi ca la ñu mën a li ñuy wax baa siin mim mara liif laam hoo ji alif laam hoo ji sëñ Muntaxa di wax kon loola lu ñuy sant yàlla la waaye nag dafay baax ci taarix toujours nga wax la nga xam ne lii moom nga xam ci cosaan te bañ ko weesu waaye nag itam boo gisee li tax dëkk bi nu yaakaar ne kanam la jëm loolu nag moom waxi borom Tuubaa la ca njaareem nag sëñ Modou Faye la ñuy jox fii ndigalal yenoo fii ab néeg Bambey mu yóbbul ko njaareem waaye maam Modou Faye ci boppam laa déggee mu ne keroog ba nu yeggee ba wax ko jawriñ ji nga xam ne moo fa nekkal sëñ Mbay Cargaan te mu yegg wax ko sëriñ bi dane am nañu ndigalal teg foofa te ñëw waaye ba ñu fa tegee kat ba ñu yeggee fa sëriñ ba nekk yàlla def ñu toog sëriñ bi daf leen ne mbaa kenn gaañuwu ci de ñu ne ko kenn gaañuwu ci mu ne sant leen yàlla waaye ba mu leen di ñaanal dafa fedd li wax booba dane sant leen seen borom ndax na leen wóor ne seen defaroog tey gi ak yàqu dootu ci topp sant leen seen borom ndax seen man ak tey gi ak tële dootu ci topp ñooñu nag ñooy sunu fondement ca la nu taxaw fondement nag bu dëgëree te yaakaar naa fondement bu dalee ci borom Tuubaa rek mën na dëgër loolu moo indi dëkk bi di dox ba foo ko séen nag mbaa foo ko dégg keneen ku ko séen fi barab it na yaakaar ne loola man dama yaakaar ne ca la bokk waaye bu fekkoon nag ni ndax nit kat jóge na fi baax ba noppi am ñu ko wuutu dal di mel ne leen ndax téere bi kat fa xalafa min baadihim xalfun la leen ko teg mooy adaahu salaata wa tabahu sahawaat ñooñu dañoo wutu ñu baax waaye ba ñu wutoo ñu baax nag dañoo bàyyi lu baax la nga xam ne lii moo leen doon jural lu baax te mooy jaamu yàlla ak jub dañu ko bàyyi daal di koy soppi nguur ba ñu ko soppee nguur nag dag yu leen yëkkati amut bu ko defee fépp foo mës a seen nguur lu mu yàgg ci folleku lay mujj loolu moo waral ñoom defuñu ko woon nguur waaye nag itam defuñu seeni doom ay buur dañoo doonoon ay taalibe yu nangoo liggéey ndax nit kat bu fekkee ni mas daleb njël te li ñuy wax set saa su ma see teru bari goob saaño lay yóbbu dankab daqaar këlëb soow biteelab ñor kon xam nga ne kooka lebewul njël loolu nag li koy may nit mooy nangoo liggéey te bañ ko yàq kon nun ñii fi nekk ñëpp war na noon nangoo liggéey te bañ a yàq ngir lan barkeeloo ko rek ca seen melokaan waxuma nu mel ni ñoom waaye mën na ko barkeeloo li ci des nag mooy nun ñi ñëpp ay doomi ndey lañu ay doomi baay ndax ñii doon wax nii man ñooy samay nijaay te ñoom ñii seen baay maam Modou Faye nijaayam dëkk bi nag nii la lépp composé woo fii mu ne nun ñii noo ko waa Ceeneen ay doomi ndey ay doomi nijaay noo ko waa Njuufeen noo ko waa Payeen noo ko sant woo fi dégg rek am na lu mu bokk ak ñoom kon loolu da ngay xam ne moo sañ ci dëkk bii bu jubee sunu boroom subhanahu wa taala yàlla na ci def barke bu jubut noo ngi tuubal yàlla di tuubal ñi nga xam ne ñi ñoo koy dégg ëllëg di tuubal ñi nga xam ne ñoo fi teew di leen wax ne manqué kat ab jaam baaxoo na ko mat nag bu dee dëgg yàlla rek al kamalul mutlaq lillahi al wahid kese kon waykat bi danoon man sa àll si maasa aqat wa man lahu husnun faqat siwa muhammadu lazi alayhi jibrilu habat kon da ngay déggee foofa ne ku amul sikk amul ku amul ak wàññeeku amul yàlla rek moo mat waaye nag mooy matal ko ko soob daa mataloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla na matal sunu wax ji ci war may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi yow itam yàlla na yàlla guddal sa fan fépp lépp looy yóotu boo jógee fii yàlla na nga ca teg loxo ndax kat yaa ngi bëgg a yëkkati loo xam ne lii sunu borom moo ko yëkkati ba noppi nga ñëw teg ci loxo pour bëgg koo yëkkati bëgg a suufeel loo xam ne lii nag yàlla moo ko yëkkati mën naa tax a suufe waaye bëgg a yëkkati loo xam ne lii nag yàlla moo ko yëkkati mën naa tax a kawe te am nga ci yéene yaa ngi ciy def sa ñaq ba noppi yaa ngi ciy def sa temps te waxuñu ne kaay leen fay ko dara te li wóor yàlla mooy lii ñoo ko defal ñu ne dañ leen di fay kon nag ak bokk a tax nga jóg yàlla na la yàlla fay ak bokk defar a tax nga jóg yàlla na nga defaru noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ak ñëpp di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla na lépp jëm kanam yàlla na lépp jëm kanam yàlla na lépp jëm kanam ci war maay borom Tuuba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon jërëjëf sëriñ bi kàddu yi rafet na kon dañuy ñëw rek ci cappaandaw gi di sant ñëpp nag waaye nag cant gi itam
dañ ci tibbal lu bari maanaam li ñuy tuddee nasibul asad cërub gaynde bi li ci gën a rëy dañ koy jox sëñ Omar Seye mii nga xam ne moo fi indi chaîne bii di Mboyeen TV. xam naa nag li may soññ sama bopp te koy soñ ñëpp nag mooy moom kat bu nu defalee lii itam nun war nañu am lu ñu ko defal mooy képp koo xam ne yor nga téléphone boo xam ne da ngay connecté fexeel nga abonné ca chaîne ba di aimé tey partagé comme ni ñu koy sàkkoo dinañ ci yuuxu ba sonn léeg-léeg di ko sàkku ci jaam yi te loolu amu wàññeewul dara abonné aimé te partagé kon sëñ Omar daal yow ak mboolem koo xam ne ñoom nga àndal liggéey bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci yëkkatil gii nga nuy yëkkatil li nga xam ne moo nu gënal muy suñu dëkk yow daal xam naa defal nga nu li alquran naan wa rafa'na laka zikrak liñ ci mënutoon nag te nga defal nu ko yàlla na la sunu borom defal loo xam ne nii yow ci sa bopp di nga xam ne jomb na la kon dañuy jox sëriñ bi mu ñaan husnal xitaami rabbina wa sallim ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajata kulli muslimin allahumma salli ala sayyidina muhammadin habdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallim barke borom Tuubaa